ginnaaw loolu Yeesu nettali leen beneen léeb ne leen, nguuru yàlla ji kawe ji dafa mel ni buur buy waajal ceetu doomam ju góor. noonu mu yónnee ay surgaam ngir ñu woo gan yi ca ceet ga, waaye gan yi bëgguñoo ñëw. kon mu yónneeti yeneen surga ne leen, bu ngeen demee yëgal leen gan yi sama woote bii, reer yi noppi na, reylu naa samay nag ak samay jur gu duuf, lépp sotti na, ñëw leen ci reer yi. waaye ba tey wuyuwuñu ko. ñu dem, kenn ka ca toolam, kenn ka jaayaan ni, ña ca des jàpp surga ya toroxal leen, rey leen. noonu buur mer daldi yónni ay xarekatam ngir ñu rey boomkat yooyu le lakk seen dëkk. ci kaw loolu mu ne surga ya, reeri ceet gi noppi na, waaye ñu woo yeewuñu ko. dem leen nag buntu dëkk ba, woo ku ngeen fa gis ci reeri ceet gi. noonu surga ya génn ca yoon ya, boole ña ñu fa gis ñépp, ñu bon ña ak ñu baax ña, ba néegu reer ya fees ak ay gan. bi nga xamee ni buur bi dugg na nag ngir seet ci gan yi, mu gis fa nit ku solul mbubb mu ñu war a sol ca ceet ga. buur ne ko, sama waay, naka nga dugge fii te amuloo mbubbum ceet? waa ji ne miig. noona buur ba ne ay surgaam, yeew leen ko ci tànk yi ak ci loxo yi, sànni ko ci biti ci lëndëm gi. foofa des dafa jooy te yeeyu, ndaxte ñi ñu woo bare nañu, waaye ñi ñu tànn barewul. booba pharisiens yi dem gisee ba xam lu ñu war a def ngir fiir Yeesu ci waxam. noonu ñu yónni ci moom seeni taalibe ak ñi far ak buur bi Erod ne ko, kilifa gi, xam nañu ne ku wóor nga te ragaloo kenn, ndaxte seetuloo jëmmi nit, waaye dangay xamle yoonu yàlla ci bu wóor. wax nu nag loo xam ci lii, ndax jaadu na nu fay buur bi Sesaar galak walla déet. waaye Yeesu xam seen jublaŋ, mu ne leen nag, lu tax ngeen bëgg maa fiir, yéen naafeq yi? wóor leen ma poset. bi ñuy faye galak, ñu daldi ko jox nag benn posetu denariyon. Yeesu ne leen, kan lañu ci def nataalam ak turam? ñu tontu ko, Sesaar. noonu mu ne leen, jox leen nag Sesaar li Sesaar moom, te jox yàlla li yàlla moom. bi nga xamee ni dégg nañu loolu, ñu waaru, bàyyi ko, daldi dem. bés boobale ay sadusiyen ñëw ci moom. sadusiyen yi nag ñoom gëmuñu ne ndekkite am na. noonu ñu laaj ko naan, kilifa gi, Musaa neewoon na ci tawreet, koo xamee ni góor dee na te amul doom, na rakkam donn jabaram ngir sàkkal magam njaboot. amoon na ci nun nag juróom-ñaari góor ñu bokk ndey ak baay. taaw ba séyoon na, faatu, rakk ja donn jabar ja, ndaxte amul woon doom. ñaareel ba ak ñetteel ba def noonu, ba ci juróom-ñaareel ba. ginnaaw ñoom ñépp jigéen ja faatu. ci ndekkite li nag jabaru kan lay doon ci juróom-ñaar ñi? ndaxte ñépp jël nañu ko. waaye Yeesu tontu leen ne, yéen a ngi ci réer, ndaxte xamuleen mbind mi mbaa kàttanu yàlla. ndaxte keroog ndekkite li kenn du am jabar, kenn du am jëkkër, waaye dinañu mel ni malaaka yi ci kaw. te lu jëm ci ndekkiteel ñi dee, xanaa musuleen a jàng la leen yàlla waxoon ne, maay yàllaay Ibrahima ak yàllaay Isaaxa ak yàllaay Yanqooba. li ciy gën mooy nekkul yàllaay ñi dee, waaye yàllaay ñiy dund la. bi nga xamee ni mbooloo ma dégg nañu loolu, ñu waaru ndax li mu jàngale. gannaaw gi pharisiens yi yëg nañu ne yey na sadusiyen ya, kon nag ñu daldi daje. noonu kenn ci ñoom ka nekk xutbakat fexe koo fiir. mu laaj ko, kilifa gi, ban ndigal moo gën a màgg ci yoonu Musaa? Yeesu tontu ko ne, na nga bëgg yàlla sa boroom ak sa xol bépp ak sa bakkan bépp ak sa xel mépp. loolu moo di li jëkk te ëpp ci li yàlla santaane. te ñaareel bi noona la mel, na nga bëgg sa moroom ni nga bëgge sa bopp. ñaari ndigal yooyu tënk nañu yoonu Musaa wépp, moom ak waxi yonent yi. bi pharisiens yi dajee nag, Yeesu laaj leen,
lu ngeen xalaat ci almasi bi kan la nekk sëtam? ñu tontu ko Daawuda. noonu Yeesu ne leen, lu tax nag Daawuda bi muy wax ci kàttanu xelu yàlla mi di ko wooye borom bi ne borom bi wax na sama boroom toogal ci sama ndeyjoor ba kera may daaneel say noon ci sa kanam. ginnaaw Daawuda nag wooye na ko borom bi, nu muy nekke sëtam? ci kaw loolu kenn mënu koo tontu genn kàddu te li dale ci bés booba kenn ñimeetu koo laaj dara.